waaw waaw léegi lii looloo fees li may waaj di ko wax bu dul dëgg rek ngeen wax ma wuy daal luy xat wuy billaahi sama rendez-vous rek la may fàttali nag kooku entrée maa ngi lulu kooku comment va ni rek nga def bien habillé kaa toog ça va Miss j'espère que tu vas bien yaa ngi ci jàmm ça va toogal kooku lu bon yaa ngi cool classe yaa ngi cekkete non sérieux dama kontaan gëmënu woon sax di nga ñëw. oh sama xol sedd na ah paa bi ñëw na daal ba libeer la kon tey fii dina wàcc mais bébé maa la raw kuulaale gëj nga fii de gëjoon nga fi de fii wala namoon mais maa baal nga ma baal nga ma ah baal ma waay Fatou, ça va? Tout va bien? Fatou, lu muy ñàngal lii moom daa xaw a niróo ndéggee sax mais yaa ko dàq na. yaa dàq ndéggee moom la xanaa alkaati la. man la nekk. kii agressif la de sa cousine bi ah. xam naa ko bu baax da ngaa xam tax. waaw dama laa doon wax non. lan. ki nga sa copain. man maa copain am ba maa koy waaj a takk lan la. amoo. ki nga sama fii non célébrité laa nag xam yow may ma nga naa man fii la xaji jaar fii la doo ñu may yow. dafa da ngay takk jabar. damay takk jabar wax xamee nga. waaye dama la xàmme fan laa lay xàmmee. maa may xàmme nga ma. may ma ñëw. yow da nga xam kii. waaye kii dama ko xam man dama mës a xam sax ku watu kii watu nii mel ni bandi yooyu tous tasar yooyu man dama koo xam waaye kii dama koo xam ko déglu ma gis nga gars yi yàqoon nañ suñu diggante ndax ay affaires yi moytul bu mu amati dégg nga waaw yooyu noonu nañ ko daw quoi genre jigéen ñi mooy ñuy jéem a pousse la toog pour yàqal la bañal loolu bu doon ngaa sa place man la wala du man. servi leen lu ngeen naan toogal nga la ay foo. bu ma gaañ si loxo may ma da ngay xam kii. kii ma yow ni ñu voilà merci beaucoup comme indi ma iPhone bi mën naa ko def ci Samsung bi. ok y a pas de problème. à la prochaine. ok dinaa la woo. ok ça me fera un grand plaisir de t'appeler. ciao. allez merci au revoir. ok yow yaa ma doon yow kii moo ma doon doxaan. kii bàyyi doxaan waxal vérité bi nga naan doxaan kan laa la doxaan yow. mais yow doxaanoo ma tay ci suba. may ma nga naan man yaa ma doxaan. waxal ak sa. yow nee nga sa jikko bi daal doo si jóge. kooku déglu ma si texte non kooku mu naan mu kugul kala xel. mais yow mais yow nu mu demee nii yow xanaa doo bëggee yàq. bàyyi yi ba tey. wax ji sax mu ngi bëri nañ ñibbi parce que kii du góor gu baax quoi. nañ kii yow yaa ko fi indi yow boo ko fi jëlee. yow bàyyi ma nga naan ma ci yow yaa ko fi indi. mais kooku yow da ngay déglu kii ma dimbali. da ngay déglu bandi bi. bon bi nga doon. mais kooku waaye taxaw ma wax la. laisse-moi. gel bi bandi la quoi kii dama ci balcon bi laa koy kar bàyyi ko ba muy wàcc ma sotti ndox mi